bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu qaada lil amaanu bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu qaada lil amaanu alhamdulillahi alal kitaabi maa shafiil musibil itaabi del seeti naa di way bayit ca mbër ma ngir lu ma way xeeb ko mbiram jaaxal na ma del seeti naa di way bayit ca mbër ma ngir lu ma way xeeb ko mbiram jaaxal na ma man woote naa ca kaw di xamle ay mbiram ci ndimbalal Seex Ibra yàlla bul gëlëm yaa ahla dunyaa wuy si leen jaw fal faraa ku tàbbi biir këram dëkk ak xayrul waraa yaa ahla dunyaa wuy si leen jaw fal faraa ku tàbbi biir këram dëkk ak xayrul waraa man woote naa ca kaw te way naa ko ca kaw sa ba ca kaw Seex Bamba moo ko teg ca kaw ma mastu gaawaan Mbàkke yaa ko yéemu jëfal la ngir Seex Bamba doy nag jaamu ma mastu gaawaan Mbàkke yaa ko yéemu jëfal la ngir Seex Bamba doy nag jaamu yaa wax ne loo wax Bamba def ko ngir lépp lum la mas digal nga def ko yaa jiite woon durus ma feefa njaareem ca soxna bar sàq ya lii ka jëriyeem yaa jiite woon durus ma feefa njaareem ca soxna bar sàq ya lii ka jëriyeem jëfloo nga doomi Bamba yeeg sëtam yi ku nekk woo nga ko sa kër duñ tàyyi Cheikh Abdoulaat sax am na bis mu dal di ñëw soxna si naa ko na nga jóg jàng ca kaw Cheikh Abdoulaat sax am na bis mu dal di ñëw soxna si naa ko na nga jóg jàng ca kaw mu dal di jóg takk ndigam di jàng xasiida Cheikh Bamba yi mës ta jeng wutloo na Cheikh Abdou Qadir këriñ mu dem wuti këriñ mu dolli koy njariñ yónni na Cheikh Abdou Qadir matt mu dem ca àll ba di gor ay matt ba mu noppee sëf ko ca kaw otoom ba andil ko soxna si ca biir ëttam ba keroog la maam Aysatu gaawaan fal ko ne di nga toog xalifa ñëpp a gis ko keroog la maam Aysatu gaawaan fal ko ne di nga toog xalifa ñëpp a gis ko woolu na Seexi Mbàkke mu Madina mu Seexi Mustapha mu am Madine mu naa ko dégg naa dangaa mën pentiir Seex Mbàkke naa ko wax jëwér na moo wóor mu naa ko dégg naa dangaa mën pentiir Seex Mbàkke naa ko wax jëwér na moo wóor mu naa ko kon demal jëndal ma pentiir ma jox la gaalu Bamba yaa koy pentiir li ko waral soxna si daa amoon gaal ci gaali sëñ bi gaal ga am ay xoosuloon li ko waral soxna si daa amoon gaal ci gaali sëñ bi gaal ga am ay xoosuloon mu doon fi laaj ku mën a pentiir ñu ne ko Seex Mbàkke Madina de moom mënoon na ko keroog la pentiir gaal ga ngir maam gaawaan weer ko ca naaj wa toog di jàng Qur'aan keroog la pentiir gaal ga ngir maam gaawaan weer ko ca naaj wa toog di jàng Qur'aan ba mu woowee mu yóbbu fopp ko yët ko soxna si sant na keroog ñaanal ko ba mu woowee mu fopp ko yóbbu yët ko soxna si sant na keroog ñaanal ko am na ci soxna su jiwoon tool gerteem defar ko ba mu baax di ko yóbbu njaareem am na ci soxna su jiwoon tool gerteem defar ko ba mu baax di ko yóbbu njaareem soxna si laaj ko mu dal koy gàntal lànk ne Seex Bamba la koy faf jébbal ba mu demee njaareem sëriñ bi xool ko naa ko xanaa Aysatu moom daa gis ko mu ne ko waaw sëñ bi ne dellul yët ko mbaalu ko mooy mu yàqu gaawal jox ko mu ne ko waaw sëñ bi ne dellul yët ko mbaalu ko mooy mu yàqu gaawal jox ko xanaa xamoo ñoom lu ñu gis ba laaj ko nga bañ mu yàqu lum dajeel yàqaale ko kenn mënta lim xar baax ya ak kéemtaan ya ak la mu daa feeñal ca sañ-sañam ya moo tax mu naa ku dox ba tàbbi biir këram ndayam liggéey na kooku kenn du seen mbiram moo tax mu naa ku dox ba tàbbi biir këram ndayam liggéey na kooku kenn du seen mbiram alhamdulil xadiimi ndem dem nan fa yal nañ fa yàgg dugg tey durus fa te ngont mii fay am dibéer gu nekk ab dayra ñoo ko daa defee fu nekk te ngont mii fay am dibéer gu nekk ab dayra ñoo ko daa defee fu nekk te dayra boobee dañ ko daa ay loo ba benn bis seeni xalaat ñi booloo ngir may ko soxna Aysatun gaawaani benn dibéer ci waxtu tàkkusaani ba ñu ñëwee ba may ko seenum ngontu ne ko dibéer bu nekk ñoo koy saytu dibéer ju ne am na ci ñun ku koy aye ba mu dellusiwaat ñu jàll jox keneen aye bisub keroog la feeñalaat sañ-sañ ya na ngeen ma teewlu ciy borom xar baax ya keroog la leen wax ne dibéer gu dikkati nañ koy defee fi sama kër bu mu jàllati keroog la leen wax ne dibéer gu dikkati nañ koy defee fi sama kër bu mu jàllati keroog la leen wax ne da ngeen doon wër daam man maa di daam ñëw leen fi sa kër gi nekkaam dal di ne leen fii moo di kër sëñ Tuuba di leen ko ngonte fii te may sëñ Tuuba lii ma di wax maa ngi ko jëlee ci ñum yaroon te wax ju wér la soxna see leen defaroon lii ma di wax maa ngi ko jëlee ci ñum yaroon
te wax ju wér la soxna see leen defaroon soxna si nag waaju ko weddi rikkiku te waaju dingat ko jëfam ya teppiku ngir lu mu wax ñu tàmpe kenn du linkaar waaju ko linkaar dootu tàggoog bàkkaar ngir lu mu wax ñu tàmpe kenn du linkaar waaju ko linkaar dootu tàggoog bàkkaar waaye ku xam maam soxna Astu Gaawaan xam ne mayam yi daj na suuf ba asamaan te daana wax yéen ñi dangeen ma umpale ngir waaju umpale ko kooka day xale te daana wax yéen ñi dangeen ma umpale ngir waaju umpale ko kooka day xale mu dal ne waaye ñii ma bokkal Bàmba xam nañu may kan fii ba jëm bis booba nee na defar wuyu wu ñëw fi kër gi bu déwénee mu doon walliw saa kër gi nee na defar wuyu wu ñëw fi kër gi bu déwénee mu doon walliw saa kër gi nee na da koy def te gisul ku ko ci man ci soxna Aysatu Mbàkke moo man sahil sabam làkkoo la Cheikh Abdoul Ahad wax na ne wul ku fiy jógee fawwu abat Cheikh Murtada neewoon na nan wattaniku sol dal biir këram nañuy warmaal ko Cheikh Murtada neewoon na nañ wattaniku sol dal biir këram nañuy warmaal ko ku bëgg a am la muy sàkku ca Bàmba na maytu sol dal ca biir ëttam ba soxna si nag amoon na ñeenti ciy leer yum jiitaloon ñu seeru Bàmba tey reer soxna si nag amoon na ñeenti ciy leer yum jiitaloon ñu seeru Bàmba tey reer Cheikh Moustapha Touré Abdoul Wahab Touré soxna Aminta Touré Mam Bousso Touré ñii nii la soxna si amoon jiital leen jox leen borom Tuubaa mu faf teral leen ñii nii la soxna si amoon jiital leen jox leen borom Tuubaa mu faf teral leen yàlla nañu Bàmba taas ci seeni barke ci barke gaaye seeru xuuru Mbàkke yàlla nañu sax di tàbbi biir ëttam ba ci coobaree Cheikh Bàmba ak lampam ba yàlla nañu liggéeyloo ci barke Cheikh Rafal ñuy gën di am cofeel ci moom balaa ka xaal Cheikh Muntaxa yàlla na fi yàggu lool te wér ak Cheikh Amdi Fall ñu toog tey gën a wér Cheikh Muntaxa yàlla na fi yàggu lool te wér ak Cheikh Amdi Fall ñu toog tey gën a wér yàlla na Cheikh Fall mba war sama sëriñ yàgg fi lool ci barke daam borom njariñ yàlla na Cheikh Fall mba war sama sëriñ yàgg fi lool ci barke daam borom njariñ amina ya rabbi bi haqqi wajhika ya wahidan laysa yura musibuka amina ya rabbi bi haqqi wajhika ya wahidan laysa yura musibuka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi Cheikh Ibrahima Fall